ginnaaw xaar bu yàgg ma woy di leen nettalil histoire Samba Alaar yéen samay doom. ginnaaw boobu yow mi nga xam ne yaa am jafe-jafe ak sa baay sa xarit bi di la delloo si di la wax kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi dëgg waaye nangoo koo dégg ma noppi nag ngir leeral la li nga xam ne mooy dëggal li la sa xarit bi wax ci nu ñu war a fonkee way jur. maa ngi tolloon ci fi ma leen doon nettalee histoire Demba moomu nga xam ne moo àndoon ak baayam tukki te baayam faatu ci yoon bi ci dëkk boobu nga xam ne maire bi daf leen a fatoon yàlla ji doon taw ay guddi. Demba moomu nag ginnaaw bu ko baayam digalee mu fay ay borom mu wër ci dëkk yi baayam jaaroon yépp fay ay boru baayam waaye ba mu agsee tombeek baayam génn àdduna. tumuraanke dab ko mu wéyal aw yoonam fas yéene dem fu sore ngir mën a tekki réussir am teraangay àdduna comme ni nga xamee ne noonu la ko baayam bëggee woon laata ñuy dellu seen dëkk. ndax baayam daf doon wuti ngir am ndax nag seen dëkk benn la ci dëkk yi nga xam ne soo ñàkkee day mel ni amoo dara ñépp dañu lay won ginnaaw rawatina moom moomu nga xam ne mooy Demba ak baayam nga xam ne ñoom ci famille bi ñu bokk ñoom ñooy kilifay dëkk ba ka fa ëpp alal moom la nit ñi di def kilifay dëkk ba ndeysaan. noonu nag Demba wéyal aw yoonam daje woon na ak bukki ba ca yoon wa ginnaaw ba mu tiitee lool waaye nag yàlla dimbali na ko ba bukki ba loru ko lekk ko te itam indi lu ko benn jafe-jafe. Demba kay dafa wéy di nekk ci jàmm ndax bukki ba kat loru ko benn yoon lu dul daf ko jox ay conseillers yedd ko ba noppi ñaanal ko yoonu jàmm. Demba wéyal yoonam tumuranke lool du dara ci alal joo xam ne am na ko ngir mën a paas mën a jéggi dex mën a génn dëkk bi du dara ci alal boo xam ne am na ko ngir mën a paas mën a génn dëkk bi wala mën a am marchandise bu mu jël ngir jaay ko maanaam daal dafa ñàkk amul dara boo noppee xiif ak mar dab ko ci yoon bi. mu dem ba tolloog benn dex goog dafa sukkoon ca dex ga di sëlëm xar kanamam ngir génne ñaq wi newoon ca xar kanamam ak tàngoor wi waaye ndox mu teey ma nekk ca dex ga tax na mu as ca ndox ma ngir fas ca yéeney naan. noonu la séenee jaan ca biir dex ba jaan jaa nga nekk jaanu ñàngoor wu gudd lool ànd ak xar kanam gu ñàng. Demba tiit dellu ginnaaw di sàkku ci jaan ji mu bañ koo lor ginnaaw bu mu ko leeralee jaar-jaaram xamal ko ne ko moom day baayam dafa faatu lu yàggut mu ñàkk lépp amul dara fas yéene wut lu mu am ngir dellu dëkkam ngir sàmm honooru baayam mi nga xam ne dem na dee ci àll bi ñu suul ko ci benn dëkk boo xam ne ñoom xamuñu ko te du seen dëkk cosaan kon baayam deewee na àll waaye li baayam doon wut te mënu ko woon am ak moom li mu bëggoon te mënu ko woon am mu bëgg a boole lépp nag góorgóorlu ngir am ko mën a dellu ca seen dëkk cosaan. jaan ja ba mu déggee loolu daldi ko yërëm lool daldi na ko dalal yow xale bu góor bi dalal yow Demba bul jaaxle ci dara te itam nag bul tiit ci dara man jaan ju jigéen laa joo xam ne ju raglu laa jaan la ju gaaw ci lor doomu aadama ndax sama dangar bu duggee ci sa yaram du fa def diir bu yàgg lu dul daf laa rey ndax dina fatt fépp foo xam ne ngelaw ak ndox dana fa jaar nga xam ne sa dee day nekk lu gaaw a gaaw waaye yow nag duma la lor au contraire dama lay dimbale maanaam damay fexe ba nga am jàmm lool. Demba ne ko loolu lay boo ko defee dinaa kontaan boo fexee ba ma am jàmm danaa kontaan de ndax day fii mu toll nii teraanga rek laay wut
tey sàkku nag ku ma ci dimbale ndax soxla naa ko lool sax. jaan ja ne ko waxuma la nit waaye man njaay àll yi dëkk ci àll bi nga xam ne dañoo soxor lool ñoom ñëpp a may daw ndax man jaan ju jigéen laa joo xam ne dama bari dangar te dangar ju saf sàpp laa yor waaye itam dama yori doom ba noppi di nen di rëbb di jox samay doom rab wu ma jàpp fas yéene laa jëfandikoo doomu rëcc ndax sama gaawaay ak sama guddaay kàttan gi ma am ngir mën a yéeg ak ngir mën a gas nekk na lu gaaw a gaaw ba jaan yu góor yi sax dañuy muslu ci man waaye nag jàppal ne saa bu ma xëyee di wër ci àll bi duma rey kenn duma laal kenn ku dul ku ñàkk kilifa koo xam ne amul dara ci kaaraange ak lu koy garanti même rabu àll yi su ci amee ku am kilifa koo xam ne ku xool sa jëbi dañ ci def marque bi wane ne yow mii dey am nga kilifa te da ngay déggal say kilifa mooy ñi la yàlla booleel ñu yilif la nga di leen déggal nga xam ne lañu la digal ca lu baax danga koy def lañu la tere ca lu bon danga koy bàyyi kooku de man su ma jéemoon jug ngir attaquer ko sax du ma ko mënal dara damay néew kàttan lool ba su ma sàgganul kooku moo may mujj lool ba tax na ñun ñii di fàdde ci àll bi xàmmee nañ ñi ñàkk kilifa ngir fàdd leen waaye yow depuis ma la gisee ci dex gi amumoon yéene rey la ndax dama laa gis rek gis màndarga bi nekk sa jëbi nga xam ne yow ci sa bopp doo ko gis waaye man dama koy gis màndarga bi wane na ma ne xale bu am kilifa nga xale bu fonk sa waajur ngay te itam ku déggal sa waajur nga kon nag dalalal sa xel te xam ne man duma la def dara wax ma nag yow yaay kan dëgg-dëgg ma xam ak lan nga yittewoo ngir ma jàppale la. noonu Demba daal di koy tontu ne ko man maa ngi tudd Demba maa ngi am nangam ci at dëkk sàngam mooy sama dëkk cosaan ne ko bis sàngam wala weer sàngam laa génnoon sama dëkk ànd ak sama baay ngir wuti liggéey sama baay daf doon commerce jaar nañu dëkk sàngam ak dëkk sàngam ak dëkk sàngam def nañu diir sàngam ci àll bi waaye nag benn bés boo xam ne dañu ñëw ba tollook àll bi nawet bi daldi sóob ab tawam ànd ak ngelaw lu metti ñu tumuraanke ci àll bi ndax jotuñu benn dëkk bu ñu mën a dimbali ko jamono yooyu tombek sama baay xawoon a tawat maanaam xawoon a malaat tawat googu nag sonal ko ma yërëm ko ci lool ba tax na bi ñu doxee tuuti laa romb bërëb boo xam ne benn soxna moo fa dëkk moom kenn laa fa ñëwee andi sama baay ngir mu dimbali ko sama baay des ci loxoy soxna soosu ginnaaw bu ma digalee ma wër fayal ko ay borom ci dëkk yi ñu jaaroon yépp li mu amoon ci alal yépp daf ma ko jox ma fay ko ci ay borom fu ca nekk mu wax ma la ma fa war a joxe ba alalam jeex waaye bi may ñëw dama fekk sama baay daal di génn àdduna noonu nag sama baay daal di nekk koo xam ne itam ku tumuranke la ba ci dëkk boobu lañ ko mujj suul noonu nag laa jële sama yoon ngir yéene ji ma amoon ci am alal mën a dellu dëkk ba ma matal yéene jooju te fii mu ne sama baay sax moo ma gënoon demit ndax doon na liggéey di am dara man nag àll bi sax mënuma ko génn ndax lu ma paasee ak lu ma jéggee dex sax awma ko dërëm yoruma ko maa ngi jaaxle lool. waxtaan woowu doxoon ci diggante Demba ak jaan ji ne ko ndeysaan yërëm naa la sax ndax sa histoire sa mboor dafa nekk lu yërëmtalu lu daw yaram lool nag ci sama biir xol maa ngi ci yëg ku tumuraanke lool ku wét lool ci xolam ak ci xelam waaye nag santal yàlla moom mi la baaxal ba noppi def la nga nekk xale bu baax bu dégg ndigalu ay waajuram xale bu jubal ci digganteem ak ay waajuram ba tax na di nga am chance
ba loo dajal dina nekk ay yiw ci yow. sa daje bi ak man nekkut lor waaye dafa soppeeku nekk yiw. daldi na ko toogal toog bu jekk ma defal la ay teraanga balaa ma lay bàyyi nga dem ndax ko yeyoo defal teraanga nga. mu ne ko xool ma bu baax ba xam looy gis. noonu Demba daldi xool jaan bi di ko xool ba mu yàgg jaan ji daldi soppali ko ab collier maanaam ab takkaay wurus bu rafet lool nag am benn peru jamaa ca digg ba. yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw. yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu nu mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi. ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95. fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyee leen ngir seen aajo faju. noonu Demba daldi bég loolu bi mu gisee takkaayu wurus boobu nga xam ne nekk na takkaay bu taaru lool. jaan ji def ko ab jëmm mu am benn peru jamaa ca digg ba. mu ne ko faral takkaay lii nga def ko sa poosu ndeyjoor te boo ko dugalee sa poos bu làmbaat takkaay li mukk li fekk waxtu yu ma la wax jotagul. maanaam boo ko defee sa poos bàyyi ko ci bul dox mukk wala ngay nekk ci lenn ba sa dugal sa loxo ci poos di làmb takkaay bi bu ko làmb bàyyi ko fa ci poos ba. jaan ji daldi soppalikuwaat ab jëmm nekkaat jaan daldi waaxu ba ca dex ga tiim dex gi sëgg ci dex gi moom jaan ji daldi ngëq gémmiñ gi ubbi gémmiñ gi ci biir ndox mi mu génne benn jën wu xonq jën wu ndaw. jaan ji daldi génnewaat bopp bi daldi na ko Demba xoolal jën wi jën la woo xam ne dafa jafe lool nga gis ko ci ndox mi. dafa am ay per yu ne ci biir yoo xam ne valeur la per yu am valeur la. jën wi ñu koy wër dañ koy wër ay at ci ndox mi duñu ko gis. digal naa la nga jël jën wi nga téye ko nga toog ci tefes gi te bu fi jógee fii ak 2 waxtu balaa tàkkusaan gi di xar dina am benn borom gaal goo xam ne dafay wër di jël ay nit di leen jàllale dex gi. borom gaal gi bu ñëwee bul wax dara nel cell moom bu agsee ba ci yow dina la tàllal loxo ba la tàllalee loxo rek jox ko jën wi. boo ko joxee jën wi nag da ngay daal di yéeg ci gaalam gi mu jàllale la nga génn dex gi te doo ko fay dërëm. boo génnee dex gi nag dëkk bi ngay njëkk a jot ci àll bu xonq bi di nga gis montagne yi jàkkaarloo rangaloo. montagne yooyu di doj yu rangaloo yooyu xoolal doj wi gën a rëy montagne bi gën a rëy nga dem toog fa fexeel ba timis fekk la fa. su boobaa dina am picc mu la fa fekk dana la dimbale sa aajo yépp dina fayu. waaye nag li ma la wax fexeel ba ni ma la ko waxee nga defee ko noonu ndax nag man jaamub yàlla laa bopp dama jug rekk ngir dimbale la. kon nag bàyyil xel bu baax sama ndénkaan bi. noonu dem ba ne ko jërëjëf jaan man day bëgg naa lool wuuteeg bi ma lay door a gis amoon tiitaange ne sama dund gi jeex na ndax jaan ju ñàng ji su ma ko gisee dina ma rey waaye contraire ba danga maa dimbale. kon nag yàlla na la yàlla fay yow itam foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. jaan ji ne ko amiin jërëjëf daldi continuer aw yoonam dem bàyyi fa Demba toog ca dex ga nes tuut gaal ga daldi yegsi mu xam ne nag
la ko jaan ja waxoon am na. noonu nag Demba daldi toog borom gaal ga ñëw tàllal ko loxo Demba jox ko jën wa. boobu nag Demba xelam dem na ca wurus takkaayu wurus wa nga xam ne moom la ko jaan di joxoon te mu def ko ca poosu ndeyjooram. waaye mu dem ba bëgg a dugal loxoom ca poos ba xel wi dem ca la ko jaan ja ne woon bul dugal sa loxo sa poos mukk lu dul dangaa dem ba àgg fa nga jëm. mu far bàyyi. mu dem ba bëgg a wax ak borom gaal gi ne ko fan lañ jëm waaye mu xalaat ne jaan ja waxoon na ko ne ko bul wax ak borom gaal gi benn yoon duggal ci gaal gi rek te nga toog te wéyal saw yoon. noonee nag la Demba daldi wéyal aw yoonam. maa nga ca biir gaal ga di daw. Demba di wax ci xelam ni man dey dafa mel ni sama naqar moo ngi bëgg a jeex. sama jafe-jafe àdduna moom mu tàmbalee woon ginnaaw. ba ñuy dund ci dëkk ba daal sama baay di ma seetaan du ma dimbale benn yoon yor alalam di def lu ko neex. booba samay morom ak ñépp a ngi naan ma yow mii sa baay daf laa bañ. dama daan toog sax di mere sama baay ci sama biir xol waaye ruus gi ma ko ruus tax na musuma koo wan dara loo xam ne lu ñaaw la. ma muñ rek di ànd ak moom waaye loolu day rëccuwuma ko benn yoon ndax àll bu xonq bii ma ñëw rabu àll yi ne fi mënoon maa rey te rey ñu ma. xanaa ndax ku ne ci ñoom di ma dimbale lii de doy na waar. ndeysaan noonu nag la Demba duggee ci gaal gi di daw mu wéyal yoonam ngir fas yéene génn dex googu ngir dem ci beneen dëkk ba. ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool. fii lañu yemalee épisode 3 bi ñu jox leen dig daje épisode 4 bi lu yàggatul dara insha allah jërë ngeen jëf. Sambalar àll bee li kërëm sotti di ko Sambalar